seen lii nga xam ni mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéeyal bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si mam وثقت برب الحرس ذي الجود والعافية مع المصطفى والله لي مخلد صفي وثقت برب الحرس ذي الجود والعافية مع المصطفى والله لي مخلد صفي وثقت مع المختار بالله وحده ما صفي ولدت قديما في امتداء محمدا عليه صلاة الله ما زالني نحوي ولدت قديما في أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare waaye di jiite ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Abdou Alim Diène mu maam Cheikh Issa Diène di ko ñaanal Diène mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ñoo ngi ci barab bu tedd bii di Thiéyène Jolof di barab bu am taarix Seexuna Ahmadul Xaddim ñëwoon fi ci atum 1907 yàlla dogal mu def fi juróomi at soxna si nga xam ne si moo nekk ci suñu ginnaaw di soxna Mariama Diop di waajuru maam Cheikh Issa Diène wàcc fi ab liggéey moom it mu denc ko fi waaye soxna Faati Issa Diop nekk ci suñu wetu ndijoor gële ñoo ngi siyaare bu baax bokk yi nga xam ne si ñooy suñu bokki waa Daaru Muxti yi waaye di siyaare mbokki jullit yi waaye di siyaare mbokki talibe yi bis barab bii nag di barab bu tedd waaye di barab bu nangu ñaan di barab boo xam ne si mat naa ñëw ndax borom Tuubaa ak Njaareem am na fi ay at yu bëree bëri kon ñoo ngi ñaan képp koo xam ne teew nga fi rek suñ borom defal la tawfeex maam borom Tuubaa jërë ngeen jëf. koy boole ko aw ñu ànd dox ñu fekk seen Tuubaa ci boobu ñu ngi ko fekk ci këru Daaru Xudoos gii mu nekk ñu wax ñu bari wax nañu sax ci këru Daaru Mangal la ko daal waaye lu mën a xew ba mu ñëwee ci bis bi am na xaas ci bis bi moom mbooloo mi ànd moo ko sëñ Abdou Khadir ki jiitaloon nag bi ñëwee ci bis bi lañ daal di gis sëñ Tuubaa sëñ bi daal di ko fi ganale wax nañu keroog defaral na ko lu mel ni ab carte di ko ganale ñaari fan la ko am ba ko ñetteel mu wàcc am na ñu ne ñetti fan ba ko ñeenteel mu wàcc waaye lu mën a xew moom soxna si génnul semaine ci la wàccu liggéey sëñ bi daal di koy julleel boppam wax ñu yóbbu ko fee ñu ko denc ne ci ginnaaw soxna Fatou Issa daal di ko fay denc sëñ bi ñaanal ko daal di bind ab leetar jox ko sëñ Abdou Khadir Diène di ko boo demee neen Issa soxna si wàcc na ba denc naa ko fi daal di laaj addi yi mu àndaloon ñu ne ko nagoo ñu daal di defar nag ko defal ko ci lu mel ni sarax sëñ Abdou Khadir Diène daal di jël bagage daal delluwaat daal ci sëñ bi yóbbaale leetar boobu ba ci at yu mujj yi at sëñ Baare rek am nañu ne gis nañ ko xam naa daa joxasoo ci bagage yi mag lu neex xam waaye lettre bi bu sëñ Tuubaa doon tàggee soxna si boobu yàggul rek waa ko sëñ Baare am na ñu wax ni ko teg nañ ci sëñ ci bagage sëñ Baare Diène noonu daal la soxna si ñëwee fi sëñ bee ko jullee ñu yóbbu ko fee ñu ko denc daal di ko fay denc soxna si nekkoon ci saalihaat yi nekkoon jigéen ji yiw am tawfeex ju mag it ndax tawfeex bi toll ni doon waajur Cheikh Issa loolu moom yàllaa koy tànn waaye nag saa borom boo mën la ba indi sëñ Tuubaa nga wàcce fi liggéey sëñ Tuubaa jullee la taxaw la ñu denc ko loolu moom tawfeex ju mag a mag te am na ci tawfeex ju rëy ndax bi ko sëñ bi dencee juróom-benn weer wala juróom-ñaari weer la sëñ bi nekkaat daal dem jaay kon ñu mujj ci loxo sëñ Tuubaa ci la bokk loolu nekk tawfeex ju mag yoo xam ne liggéeyu Cheikh Issa bi li muy rëy cërub soxna soos rek mën naa romb wàññeen gépp kon loolu rëy loolu daal mooy histoire andi fi soxna si kon nga laajaat ki ku njëkk a tàmbali muy soxna Maguette Jolof ñu ngi koy ñaanal saa borom jokk leeram màggal gi buñ koy màggal daanaka xaw a seetlu na ko mën tudde màggalu soxna Maguette Jolof ndax Cheikh Issa wax nañ ne tudde na ko ñetti doom am nañu ne sax ñeent waaye ñett yi mu wér na dama ciy bañ a jóg moo tax may bañ a tudd tur yi waaye soxna Maguette Jolof moo magoon ci doom yi ñu ko tudde woon mooy waajur soxna Oumy Gueye mi nekk Touba Diène ak Bintou Gueye mi nekk Nice ak Sidi Diam ay sëtam ba léegi ñu ngi ànd ak ñu màggal soxna soosu moo daan jógee jenn la di ñëw moo ñëwoon gëstu barab ba xam ko at mu jot mu ñëw fii daal fi def ay saraxam jàng fi alxuraan dem ba déwén def na ko lu jóge fukki at wala fukki at ak juróom bu bërki dem bàyyi Ousseynou Sylla bi nga xam moo dëkk Mbar di sawar bi fa la andi
nee na moom 1970 wala 71 la fi njëkk ànd ak moom ànd na fekk moom juróomi at te nee na soxna si ñëw na fay at yu bëri ànduñu kon soxna si mi ngi fi ñëw weer 1950 jëm jàpp 1960 ci la fi soxna si tàmbali ñëw na fi ba 1975 ci la fi mujjee boobu safar bu ñuy wax Baye Dame Lo ñu bëri xam nañ bi ñu dëkk Saloum tam dëkk Colobane moo fi mujj indi soxna si at moomu bi mu fi jógee 1975 soxna si yàggaatul loolu moom mu daal di génn àdduna ca déwén sa rakkam ju mu bokkal benn baay ku ñu wax soxna Oumy Dieng moom sëñ Youssou Dieng moom Cheikh Sa ñoo bokk ndey ak baay moo jur soxna Diarra Diop bu jur sëñ Cheikh Dieng mu sëñ Mbacke Mare soxna Oumy moom ñëw na fi genn at moom màggal ko waaye moom it daa topp soxna si ci déwén sa 76 77 la soxna Oumy daal di nelaw diir boobu nag barab bi tëjuwaat na fi lu yàgg daanaka lu jege ñaar fukki at ba année 80 yi jëm 90 ci la sëñ Blatif woo Baara Dieng mii daal di ko barabu sama maam boobu daal dama bëggoon ñu dem gëstuwaat ko defar ko ndax waxtu ni ñu ngi may soññ tey xaw naa raak léegi dama bëgg nga dem defaral ma barab bu fexe ba dara lu bu suturaal ngeen di ma ko toppatool Baara ñëw fi kër yi ba defaraat barab bi noonu ci niñ ko njëkk a defaree moom sëñ Modou Dieng mu sëñ Ibra Dieng ñoom ñoo ko daan taxaw di ko ànd ak lenn ci sëñ soxna Maguette Diop bi ba la fa jot a nekk ñoo ko daan bi ñu demee ba xaw cee néew doole nag sëñ bi daal di sant tali bi ñuy wax Mbaye Touré moo àggale barab ba mu mel ne ñu mel màggal gi cosaan li kon mi ngi départ soxna Maguette Diop moom moo daan njëkk taxaw màggal bi fi jógee soxna Oumy Dieng moom menn at la ko def daal di fi jógee daa toogaan nañ lu ma ñaar fukki at nag màggal gi amaatu ba ci Baara Dieng mii daal moom la sëñ bi njëkk a jox ndigal mu dekkalaat màggal gi dekkalaat barab bi ba moo liggéey barab ba mu àgg noonu bi melee noonu bi barab àggee mel noonu nag taalibe yi tàmbali boo xam ku ñëw siyaare barab soxna Fatou Issa wala nga ñëw ci yéen daal di laaj barab bi ñu ne la barab soxna Fatou soxna Mariama Diop waajur Cheikh Sall nga dem fa siyaare ba nit ñi tàmbali boo xam gannaaw bi nag seen Blatif ci ak xiram ak bëggam lu baax daal ni léegi comme taalibe yi ñi ngi leen fi fekk te waxtu ne da ngeen di baas ci mbedd mi rek daal di may yebal maag Baara Dieng ñu fekk sëñ Cheikh Bombali Kayel ba ñu àggee Baara ñëw kii Fallou Dieng la tudd doom seen Blatif mu ne ma xam naa ko daal na ñëw di mu siyaare mu ne ko nag bàyyi moom fi yeb dana bëggoon daal wàcc waay yu ñuy def dal ci yéen bu ko defee bu taalibe yi njëriñ ñëwatee am fuñ dugg sëñ Cheikh daal ci kontaan loolu fi ñu toog ci jataay bi ci la woo Baye Sëñ Gueye mi nga xam moo doon chef du village dëkk bi daanaka sëñ Blatif yebal na fi taalibe bu ñuy wax Baara Dieng ak Fallou Dieng doomam damaa bëgg bu ñëwee nga nattal leen fi kër gu yaatu te bu mu nekk pàkk yooyu na nekk këru téeméeri mètre ndax këru kilifa day réy daanaka kon nag comme këru téeméeri mètre amul ci natt bi fa natt ba yem nañ fa bàyyi mbedd 20 mètres comme ni ngeen ko gisee nii daggal leen fa téeméeri mètre loolu mooy sababu kër gi biñ ko defee ñu daal di tàmbali wër na ci réew mi ak Baara Dieng di kaajee ba miiri 40 mètres yu njëkk yi daal di fi tabax ñaari wanag boobu sëñ Blatif moo wax ni buñ ko miiri buñ ciy def loo ko ñeent fukki mètre kii bi bëriwul nit ñi bëriwul biñ doxee tuut nag ba xaw cee néew doole Baara xaw cee néew doole ak ñi ñu ko àndaloon sëñ Blatif ci coobaram daal ni waa daayira fédération Mame Cheikh Issa Diène bi nekk Italie waxtu wu nekk daal di sàkk ci man bëgg maa liggéeyal seen addi yi dañ daan def addi juñ ma jox rek bu may yóbbu addi yi kër sëñ Tuubaa ma jox leen ko kon nag daal di woo sëñ Tallaka sëñ Moussa Diène daal di leen liggéey bii ma tegoon ci loxol Baara Dieng da ngeen ma ci dimbali ba kër ga mën a tëj ba kuy wóoyu Diène boo dematee am foo nekk waa daayira fédération Mame Cheikh Issa Diène boobu nekk Italie jiitu sëñ Tallaka ñi ngi jëkk a daje 9 206 000 teg ko ci sama teg ko ci sëñ bi mu tegaat ko sama man ak Baara Dieng at moom am naa ñaari weer ci dëkk bi ci liñ liggéey bâtiment bi bi mu noppee ñu daal di fi indiwaat leneen ñu daal di indiwaat fi 5 millions ñu daal di miiri kër gi téeméeri mètre bi mu tëdd ñu indiwaat fi 3 millions 500 ou 3 millions 600 ci lañ tabax bâtiment jigéen ñi ba léegi nag teewul liggéey bi des na tuuti loolu daal mooy cosaanu kër gi ñun ñoo ci nekkoon di ci nab dam waaye sëñ Blatif ci xëram daal moo noon faaw nañ ko wutal soxna si wàcc waaye ndax comme du cee tudd soxna si te daal bay njëriñ bëgg naa ñu fay ñëw nañ ko wutal barabu Cheikh Issa boo xamante ne bu ñëwatee képp kuy woy jenn boo ñëwee da nga fa am wàcc waaye moo tax ñu def fi kër gi xam téeméeri mètre la tabax fi ñaari bâtiment muy bâtiment góor ak bâtiment jigéen bi ñu ko tàmbalee sëñ Blatif li ma njëkk a wax mooy bu ngeen fa tabaxee bâtiment bu ñuy dal ba noppi na ngeen fa séparé jigéen ñi ak góor ñi bu ñu bokk fi ñuy dal bu ñu tabaxee bâtiment ba noppi dañu bala ngeen a miir kër sax dañu tabax bâtiment boo xam soxna yi bu ñëwatee ñoom nañ fa dal moo tax gisoon nañ ko séparé ñu tabaxal soxna yi tabaxal góor ñi fii ba loolu it ñu ngi ko fiy sàmmonte ba ñu ngi koy ñaanal sa borom mu dolli ko leer ak ngërëm ak njëkkal ci barke borom Tuubaa ndax bu fi lii taxawee tey lépp jëmmam la ak gis-gisam bu sori ndax boobu bu fekkoon te ni xalaat ko woon koy ñun dañuy wut fi ñuy dal ci dëkk bi rek waaye moo xalaat ni comme ngeen ne kër bu mag la te daal wi dañ fi ñëw di siyaare soxna ak siyaare dëkk bi léegi nañ ko doon Cheikh Issa kër goo xamante ni kon ku yaakaar ñenn wala kuy wóoy jenn boo ñëwatee man fay am dal waay loolu daal mooy cosaanu kër gi loolu moom moo ko indi ba nëgal ñi ngi ciy fàttaliku nag jëmm yu baax kañ ciy jiital gannaaw soxna Maguette Diop ak soxna Oumy moom sëñ Ibra Dieng bu ndax moom mag la woon waaye ku amoon pëstéef ci liggéey bi daana boole Baara Dieng ak njaboot bi toppatoo liggéey bi am na ku ñuy wax sëñ Sidi Thiaw Mouride Sall taalib sëñ Bassirou Dieng kooku sonnoon ci liggéey bi la dafa wàcc liggéey ñu ngi koy fàttaliku di ko ñaan sa borom jégal
am na soxna su baax it ku ñuy wax soxna Bintu Fall muy taalibe sëñ Dame Bassal ak polomier la mooy ñu koy fàttali bu baax di ko ñaanal ndax fi mu toll nii ba kër gi xaw naa sori forage fi mu toll nii juróomi téeméeri mètre ba mu juumul wala ñeenti téeméeri mètre yu teg ci lañ jëlee teew bi ci forage ba andi ko fii Ibrahima Mbaye moom moo ko def àndawoon ko ak ay polomier kon nag ñooñu nga xam ne dañ daan ànd ak ñu màggal sa xam naa da nga ñuy dikkal ci programme mu màggal gi ak taalibe yi nga xam ne si ñoo ngi jóge ci gox yu nekk di ñëw di teew ci barab bi nan lañ mën a jëriñoo ci barab bi. ñu gën ci programme bi ni mu defee nii mooy ni programme yi diine yëpp di amee rawatina yoonu murit mooy bu ñu ñëwee ci suba gi li ñu njëkk a def mooy dañ daan tas kaamilu alxuraan daal di koy jàng bu ñu ko mënee baamu ñaari yoon ba ñetti yoon daal di ñaan def xatmu bi daal di ci ñaanal soxna su tedd si fi tëdd muy soxna Mariama ak soxna Fatou Issa ñaanal sëñ Cheikh Bombali ñaanal ci Cheikh Issa ak soxna Maguette Diop ak sëñ Blatif ak mboolem njaboot Cheikh Issa yëpp buñ noppee daal tàmbali jàng xasida noonu lañ koy defee ca barab ba loolu mooy programme màggal gi daal def ay bernde yoo xamante ne képp ku fi ñëw ci kër gi di ab taalibe boo ñëwee di nga fi fekk bernde yi daayira yi ñi fiy ñëw li ci ëpp ñi nga xam moom ñoom fi daan fekk maag baara mooy waa Njenne Lagan ndax ñoom ñoo njëkk am daayira tudde ko fondation soppey soxna Mariama Diop muy waa Njenne Lagan ci njiitul Baye Tafa Mbaye ak soxna Anta Diang ak ñeñ ko àndal waa ndànd it ñoom it daan nañ fi ñëw ñoom it dañ xam naa ñi ngi ci woon bu ñu ak seegut ñoom mooy daayira yi moom bari na léegi ndax waxtu nañ mi ngi yokk ndax liggéeyu sëñ Tuubaa kenn ku ne xam na day yokk suñ mbokk yi dëkk Caamenu sëñ Mor Awa Caam di taalibe Baye Thierno Fall waa kër sëñ Baara Fall ñoom it ñu yàgg a jàpp ci liggéey bi ba fi Baara ñëwee di ñaar fukki at wala fanweeri at ci ginnaaw fuñ mus a nekk rek fekk nañu fa ñoom it ñu ngi ñëw di participer ci liggéey bi ñu ngi ñaan daal képp ku fi ñëw loo fi ñaan yàlla na ko sëriñ Touba nangu ci barke borom Touba ndax dëkk la boo xamante ni njort nañ ni lool lu fi waaye ñaan rek dana nangu ndax dëkk boo xam ne sëriñ Touba def na fi juróomi at te mosu ko génn ñu jeexital yi ñaari soxna yu tedd yi tëdd fi tey fii donc nga mën a ñëw gis liggéey boo xamante ni dañ naa la Cheikh Issa ko defoon ci loxol boppam mooy pour ba nga xamante ne dañ koy def di ci barkeelu te loolu Cheikh Issa ko defoon te ci ndigal sëñ Touba la ko defoon ndax boobu addu kalpe yi bari na nit ñi mënuñu fee dugg sëñ Touba sant ko ni ko nañ ko defal lu mel noonu ngir ñu mën cee defal dong yi fi yeewoo ñu mën cee xiwlu ak gan yi ndax boobu sëñ Touba mujj na fu nekk la ko gan yi sërif yi ak wàll yi di fekk si te bëgg na leen teral te boobu moom dëgmal na borom ba amul jot dara mu sant Cheikh Issa nag ak ñu mel ni moom ñu defal ko fu lu mel noonu di teral gan yi kon dëkk la boo xamante ne rafet nañ jot ñi ku fi teg sa tànk lépp loo fi ñaan sa borom mën la ko defal barke borom Touba mboolem ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen siyaare ginnaaw bu ñu génnee ci barabu soxna Mariama Diop ñoo ngi fii ci barabu soxna Fatou Issa Diop di waajuru maam Thierno Mbacke borom Daaru Moxti di ñaan suñu borom gën a doole yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem di siyaare bu baax bokki taalibe yi nga xam ne si ñëw nañ di siyaare ci barab bu tedd bii di Thièyène Jolof di barab boo xamante si barab bu am taarix la ndax Sëñ Tuubaa ci boppam bi mu jógee Gànnaar 1907 la ñëw fii fi la nekk ba atum 1912 liggéey fi liggéey bu rëy waaye bind fi ay xasida yu fasantikoo waaye it defar fi ay mag ñi daan jógee fenn fu nekk ci réew mi di ko fekk fii moom sëriñ bi bi soxna Fatou Issa Diop wàccee ab liggéey fii tamit moo ko fi dencal boppam waaye soxna Mariama Diop waajur maam Cheikh Issa Diène moom it ñëw fekk ko fi bi mu wàccee ab liggéey mu dencal ko fi boppam kon barab bi barabu siyaar la waaye barabu nangu ñaan la waaye barab la boo xam ne si barab bu yàgg la bu am taarix ndax ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci tukkib géej gi ba dem tukkib gànnaar ba mu fa jógee rek atum 1907 la ñëw fii nga xam ne si mooy Thièyène Jolof ba atum 1912 kon daal ñoo ngi ñaan képp koo xam ne yàlla dogal na nga teew fi rek suñu borom faj say aajo saahiran wa baatinan di barab boo xamante si nag barab bu mat a ñëw la ndax sëriñ bi yàgg gi mu fi yàgg ak mbind yu fasantikoo yi nga xam ne sëriñ bi bind na ko fi ak mag ñi mu fi defar ak ñaari soxna yu tedd yi nga xam ne si fi la leen denc kon daal ñoo ngi ñaan képp koo xam ne teew nga fi rek suñu borom faj say aajo saahiran wa baatinan jërë ngeen jëf. إلهي صلاة عليك مع تسليم يا من مع القبلات على الله من لي خاف. suba ak léegi rek ñoo ngi amal siyaar yi fii ci Thièyène Jolof day mel ni bi ñu xëyee ak léegi ñoo ngi ci barab yi fasantikoo di ko wër barab yëpp nag di barab bi barke waaye rawatina barab bii nga xam ne fi la ñu taxaw muy fuur bi nekk ci suñu ginnaaw te maam Cheikh Issa Diène liggéeyoon ko sangam ba Cheikhouna Ahmadou Khadim kon muy fuur boo xamante ne si fuur bu mat a barkeelu la waaye di Mustafa xayril baraaya Muhammadin
صلاة الذي لي خاد ما خلد الوصال عليك صلاة الله يا خير متبا بتسليمه يا من هدى الأصل والفرعان عليك سلام من له الأمر كله كما بك لي خاد المزيات والرجعان عليكم صلاة ما سلام باسمكم من الواسع الباقي الذي خلد الرقعان barab bi nga xam ne ci la sëriñ bi daan jàppe di barab boo xam ne si barabu siyaarukaay la waaye barab nangu ñaan la di barab bu tedd boo xam ne Seexul Xadiim yaakaari jàmm yi moo daan toog fii ci xeer wi nekk suñu ginnaaw doon ci jàpp kon képp koo xam ne dikk nga fi rek mën cee barkeel ci jëmm bu tedd doon nga xam ne tànkam yu tedd yi nga xam ne moo daan teg ci xeer wi ci jàpp muy Seexul Xadiim yaakaari jàmm borom tey ak liggéey kon képp koo xam ne rek dikk nga ci barab bi war ngaa mën a barkeel ci xeer wi nga xamante si ci la sëriñ bi daan toog jàpp jërë ngeen jëf. waaw mbokk yi ci suba ak léegi rek ñoom ci barab bu tedd bii di Thiène Djolof di barab yi nga xam ne si mooy barab siyaar yi ginnaaw bi ñu jógee ca barab ba jaar ci bi nga xam ne si mooy Thiène waaye jaar ci bi nga xamante si mooy foofu sëriñ bi daan jàppee tey jii nag ñoom bi nga xam ne maam Seye Sadio Ndao moo ko lëkkale ñoom sëriñ bi moom koo xam ne si moo la barkeel la waaye di ko jàppale ko yàgg la kon ku ñëw fii ci Thiène rek war nga mën a kon daal mbokk yi yéen a ngi ànd ak seen Guéné Média TV caméra bi Serigne Saliou Kane li nga xam ne mooy caméraman kon ci kanam tuuti rek ñu leen jox daan incha allah ci kanam tuuti ak beneen barab incha بما قيل لي من خير موز ولا كلي لساني وأقلامي وقلبي وجستي لمغن كريم نافع جل عن مثلي لنا أرسل المختار عبدا مقدما خليلا حبيبا فائقا جملة التمليك لو دار أمدائي خديما مخاطبا ولنقاد في أمدائه أربع الحل لك المعجزات الخر يا خير سيد عليك صلاة الله يا جامع الشمل لقد كنت صبارا شكورا وناسعا عليك سلام الله يا ماهي الجهل لك المعجزات الخارقات التي بها أتى القبل من خير بلا جملة الحسن لك السر غسارا بساق بدعوة كمن شق بدر زاهد سمى بالفضل لمن أنزل الآية التي خدتني بها كتابا عزيزا بين الحق بالفصل لساني والأوساد عبدا له بكم وأودعت روحي ونفسي مع الفعل لو دارني ياتي وعلمي وخدمتي ونوري وجسماني وكلي بلا شكر لا أنت الخليل المحب يا خير شافع وسرواك لم يخلق باق وما كلي يسولك مني حيث ما كنت يا مهيب فادي وروحي بالبشارات ذاتي يعود مساء
والخير يميني عليها دين خد ووالدا بخدمة خليس المدينة زاهدي يصلي بتسليم عليك الذي di seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéeyal bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si maam